te waa ji nee na ni mu xamante xale bi mooy Facebook la dugg ci benn groupe bu ñuy wëree ay jànk mu dem gis xale bi nee na it xale bi du nunu bon la boo xam ne da doon liggéeyal yaayam këram ak këru yaayam bokk moom mi ngi këram ak ñaari soxnaam mais kër yaayam la yóbbu woon xale bi ngir mu jàppale yaayam fa la ko feebar bi dalee nee na def na fa à peu près 1 mois ci la xale bi commencé di yuuxu guddi di yee yaayam naan ko dafa am lu may gis yaayam moo ko woo ne ko xale bi mi ngi fii eremaane la ok moom mu doog a woote sa waa kër. moom mu dem fa gis ko woo waa kër ga. dafa ñëw sama kër yaay di liggéey mu feebar man ma ñëw foofu noonu mu andil leen ko avant feebar bi di grave sax mu andil leen ko moom ne du toog ci yaayam du wàcc sama oto yaayam bon elle est démunie c'est quelqu'un qui n'a pas trop de moyens vous comprenez voilà léegi mu ne du wàcc yaayam ne aussi duggee léegi dama koy yóbbu sa kër ma ne ko de mënu ma ko yóbbu dafa tawat comme que dafa tawat day wàcc ñu xool ñu trouver solution parce que man kër bu muy liggéey sama kër yaay la man jëkkuma ak sama yaay man sama kër laa nekk sama kër dafa sama yaay dafa nekk këram moom moo toog guddi mu woo ma ne ma xale bi du nelaw guddi dafay nekk di waxantu bon ma ne ko léegi dinaa ñëw ma récupéré ma yóbbu ko ci yaayam bi ma koy yóbbu ci yaayam sax moom daf ma ne du ma wan këram ma ne ko déet da nga may wan seen kër il faut que ñu dem ba seen kër ma xam sa famille comme ça ma expliqué leen li lan dal ñoom ñu wax ma lan moo xewee exactement au début noonu la commencé. d'accord mais balaa ñuy sori sëriñ bi est-ce que mën naa xam naka nga recruter woon naka nga jëlee woon xale bi pour muy liggéeyal sa yaay. dafa am benn page bu nekk Facebook bu ñu tuddee. boo duggee Facebook di nga ko gis boo ko tapé di nga ko gis. dafa am ñuy recruter foofu ay femmes de ménagère ak nunu. léegi moom avant muy ñëw foofu sax keneen mi ngi woon foofu moom Touba la jógee mi ngi tudd Khady. elle a fait plus de 2 ans si sama kër yaay amul benn souci. dafa liggéey ba ñu bu mu fiancé war a dem sëy mu dem léegi moo duggaat moo wut ko ñu bëri todd ma si sama annonce bi moom laa xool critère am bu mu ñëwee ma ne ko léegi ñu dem sama kër yaay ngoon ñu toog ñu waxtaan liggéey bi nu muy demee bu ñu fa demee ñu toog mu ne mën na def liggéey bi ñu waxtaan prix ba jubóo ci laa ko bàyyi foofu man ma dem sama yoon. d'accord bi nga ko jëlee dafa waxoon ne dafay fanaan wala dafay wàcc di ñibbi wala loolu négociation yooyu naka la demee woon. non xam nga booy wut femme de du moom sax dama déglu kii bi nu mu tudd seen kii bi seen tës bi. mu ne moom nunu la magam mujjee ne du nunu de femme de ménage la toppatoowul benn xale dafa ñëw di fobeere raxas ndab ak fóotal sama yaay mag la loolu la fa doon def. waaw d'accord dama ne. voilà moom dafa waroon di wàcc di ñibbi wala muy wàcc par 15 jours wala. non par 15 jours la par 15 jours la ñu waxtaan ba jubóo nee na moom mën na wàcc par 15 jours. voilà noonu la même ci fa njëkkoon nekk avant moom muy ñëw kooku par 15 jours la doon wàcc. voilà week-end mu dem samedi dimanche lundi matin et revient mu ñëwaat. d'accord ñaata weer la liggéey ci matul sax weer affaire bi dab ko. matul sax weer affaire bi daf ko parce que moom bi mu ñëwee foofu bi mu ko laajee moom dafa ne dafa am fu mu njëkkoon a liggéey. avant mu ñëw ci man dafa am fu mu njëkkoon a liggéey. kooku da ko dàq ma ne ko lu tax mu dàqale mu ne dama am problème bu ak jabaram. comprendre nga. ma ne ko loo def boo jabaram dàqale mu ne ma dama def erreur. ma def tawal benn place. dama def erreur servir jëkkëram bi mu ñëwee loolu la yëg mu ne ma naa bàyyi liggéey bi. d'accord mais moom yaayam dafa ne xale bi étudiante la mi ngi fac médecine la nekk 3e année moom xamul woon ne bu doom ji dafay liggéey jànq yow moom bi mu ñëwee foofu noonu dafa la waxoon ne dafay liggéey jànq wala déet. non man xam seen histoire famille yàlla xam ne xaw ma ko parce que je les connais pas man ne kuy ñëw comme même am na lu mu wax sax nee na déglu naa si tës bi nee na bala ngay jël xale muy liggéey non booy jël sax jànq buy liggéey femme de ménage pièce d'identité nga koy laaj pièce d'identité nga koy laaj au cas où amee problème su fekkee dafa am vol wala dafa am lenn nga mën ko signaler gendarmerie du noonu ñun loolu la ñuy laajte voilà man xaw ma fu mu dëkk xaw ma famille xaw ma ci kenn bu ma amee problème laa xam ñenn ci famille d'accord moom diiran bi mu ñëwee sa kër yëpp di liggéey yow moom da nga am ci moom confiance nga bàyyi ko jéemoo xam fu mu dëkk ak yow. non man moom laa lay expliqué nii man du ma gëstu confiance man du ma kenn dara man sa pièce d'identité laa jël au cas où boo amee problème sama lay interpellé gendarmerie fort bu Yoff boo demee sax bu ñu demee sax ba ci biir ba moom à chaque fois yaayam su ma ko yóbbu ci yaayam mu ne du wàcc ma dem ba sonn dama ko yóbbu ba gendarmerie fort ma ne yaayam kay jël sa doom foofu ma signalé wa gendarmerie fort ñoom gis nañ ko mais kii dafa feebar ñoom mënuñu teeku feebar ma ne ko man dama sonn quoi je suis fatigué personnellement parce que man à chaque fois day naan du fanaan si yaayam du dem si yaayam ci man sama kër lay fanaan te man dama am ay soxna ma ne ko loolu mënul nekk. d'accord ñi nga xam ne dañoo wax ci rajo bi tey nee nañ ñoom maanaam dañuy bëgg a ñëw sa kër
mais yow mosoo nangu ñoom ñu egg si sa kër. non loolu c'est faux loolu laa wax Ousseynou tey ma ne mu ne ma lu tax su may ñëw parking bi ngay arrêté ma ne ko pourtant sama kër dafa nekk en ruine dama koy wàcce mënu ma recevoir kenn mais sama kër yaay sama kër la yow ñoo ngeen foofu jànke ñëw na foofu même am na keroog na benn jour dama tëdd rek sama ne jànke mi ngi ñëw na kër ga ma ne ko jànke moom la laywut foofu léegi bi mu ñëwee ma ne ko yow lan la mu ne ma non dama doon dem faju ji Grand Yoff sama yaay ki ma booleel sëriñ bi ma booleel foofu laa doon dem ma ne xaaral ma jaar bu nuyu leen ci laa woo mooy kii doon wax ci tës bi jëkkëram ci laa ko ma ne ko Ousseynou jànke mi ngi fii ay preuve laa bëgg ay vidéo sax ñu ngi fi man lépp lu may wax j'ai des preuves ma ne ko ñu ngi nii toog kaay récupéré ko moom mu taal moto mu ñëw récupéré ko ñoom ñu dem Grand Yoff neen day dem xareel ñoom ñu ne Grand Yoff ci laa pare ci ñoom. d'accord kon ñoom xale bi fi mu doon liggéeyee mooy sa kër yaay ñoom xam nañ kër googu noonu. xam nañ man xool sëñ bi sama kër même jànke bu fi bëgg a ñëw tey. damay laaj juste dama ne. ndax ñoom ñi nga xamante ne ñoo wax tey ci rajo bi ndax fi xale bi doon liggéey. ñoom xam nañ oui ou non. loolu dëgg jànke heure bu ko neex lay ñëw kër ga foofu man du ma ko sax yëg ñoom xam nañ jànke xam na kër ga ñoom it bu fekkee bëggoon nañ mosuñ ñëw foofu sax bu fekkee bëggoon nañ fa ñëw dañ fay ñëw xam nañ fa bu baax a baax. voilà. d'accord mais yow daal d'après li nga xamante ne moo daal xale bi da ko indaale wala foofu la ko dale. waaw man ci sama gis-gis xale bi lu mu wax xale bi dafa moom ba avant mu ñëw kër ga sax boo gisee man critères yi ma gis jël ko mooy dafa jullite dafay muuru mais dama gis xale bi moom dafa yor ay wird benn. ñaar moom da doon wax ni moom seen waa kër ni ñuy dundee sax Cambérène moom bëggul loolu mooy lan nee na ñoom ay xamb lañ yor xam nga ñoom waxuñu la lépp Cambérène ay lébu lañ ñoom xamb lañ yor yaayam dafay tuur ay deret yooyu yëpp fekk moom yooyu yëpp waxuñu la léegi yooyu yëpp donc yooyu lay dund moom bëggul loolu waaw ma ne ko mais man mënu ma la faj yow doomu jàmbur nga da ngay dem ci sa yaay moom mu traité la lu ci mën a xew man su ma la mën a jàppale ma jàppale la parce que moi je te connais pas